waa mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey jii ñu ngi nekk ak sëñ Xaadim Amar moom nag xelam ak xam-xam yépp jëm ci wàllu fajub cosaan kon tey jii moom la ñu dalal comme ni ñu koy defee chaque ay bés bu nekk dañuy ñëw dalal ko mu waxtaan ak ñun ci benn jàngoro tey nag day ñëw waxtaan ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy yan feebar lay faj ak naka la koy fajee tey loolu moo nekk suñu waxtaan ak moom kon balaa ñuy commencé duñu def lu dul jox ko mu présenté wu après ñu dugg ak moom ci question yi jërëjëf sëñ Xaadim tafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñuy bàyyi xel ci internet yi fu ngeen mën di nekk ci àddina moo xam ngeen ñuy bàyyi xel ci YouTube Facebook Instagram ak yeneen plateforme yi moo xam ci site internet yi la ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq mu may ñu wér ndax kat wér ci la lépp nekk doomu aadama su wérul lu bari du ko man liggéey jaamu yàlla yi sax da ciy am ay jafe-jafe kon nit dafay sàmmoonteeg wér gi yaramam ba lépp lu ko koy may mu war jonjoo ak loolu lépp lu ko koy xañ mu war a tàqalikoo ak loolu ngir mu mën a am wér gi yaram ba ci kanam incha allah. waaw jërëjëf sëñ Xaadim macha allah ubbee bi am na solo macha allah léegi duñu def lu dul laaj la yan feebar nga ëpp looy faj incha allah loolu mooy suñu question bi ci topp. waaw ñun nag yàlla def na feebar yi nga xamee ni bari na ñun ci faj maanaam ndax ñun jàngoro yi ñuy tawat moom la ñu jàpp ni moom la ñu ëpp lu ñuy faj ndax nit ki dina ñëw ni ma man kat damaa am bopp buy metti fu ma toll damay miir damay def nangam ma xool xam ni kii deretam moo manqué wala kii li muy naan ci ndox moo bariwul maam ma xam ma calcul lan moo koy war a dal kii loolu mooy waral bopp boobu ak miir boobu mu gaawe ma jonjoo ak moom ci yooyu bu ko defee yàlla def mu ni ma kat bopp ba nam doon méttee léegi moom dalatuma wala nit ki ñëw ni ma man kat bu may saw sama naq bi day metti ma xalaat ni kat kii lan mooy war a metti naq bi ci façon li nga xam ne ni ñun buñ ci jëfandikoo suñu xel rek comme ni la ko nit ki jàmbate te nga xam ni lii moo ko dal su boobaa nag ñu jëfandikoo garab boo xamee ni buñ ko ko joxee du ci am ngaañ ba pare dina ko faj lu gën a bari ñun koy def dañuy wér ci seeni tawat léeg-léeg nit ki ñëw ni la man de jabet laa amee ñu ne ko jabet nag moom naqari naa faj waaye dinañ ci jéem a traité incha allah day dem ba mu yàgg bu dem hôpital ñu ne ko yokkal sa jabet bi wàcc na waaw wàcc na bu baax a baax a baax a baax a baax nit ki ñëw tamit ni ma man damaa am problème ci wàllu néegu sëy maanaam man daal su ma nee salaamaaleykum bala ñu maa wax maaleykum salaam rek man egg naa bu yàgg léeg-léeg nit ki ñëw ni la man salaamaaleykum sax mënuma koo wax maanaam yëkkati sama loxo fëgg buntu rek laa mënut kii moom ni la man damaa fëgg buntu wax salaamaaleykum ñu fay ma waaye daal bala maa wax baa jàmm ngeen yeen doom ma daal di prêté loola nee na xeet yooyu nga xam ne dañ la koy jàmbat bu ñëwee damay xool lan moo waral jàngoro boobu parce que léeg-léeg nga jàpp ni nit ki faiblesse bii kat dafa am lu ko dal fekk moom sax amul feebar waaye amul feebaru yaram ba waaye feebaru xel la am maanaam mental bi moo xaw a des léegi loolu dañ ciy liggéey ak moom léeg-léeg tamit nit ki maanaam bëgg gi nga koy bëgg lu bare ñu xam ne moom moo koy yóbbee muy gaaw a kii dañ ko ci xelal am na ay exercices yu ñu koy defloo su ko defee yàlla dina def mu tane léeg-léeg nag bu ñu xamee ne garab moo koy faj moom dañ koy jox garab boobu bu ko defee muy jotaat kàttanam nu mu gën a gaawee en tout cas daal bëri na ay jàngoro yu ñuy jàmbat waaye yii moom bokk na ci li nga xamee ni ñun dinañ ñu koy jàmbat lu bare léeg-léeg tamit nit ki ñëw di la man
man su ma tëddee damay gént sama yaram bi day tàng dafa mel damaa am rab. Ñu xool ci suñu xalaat calcul ni mu ñu jàmbati tawat ji ñu xam ni loolu du rab waaye ay tawat la yu nekk ci yaramam loolu moo koy def loolu léegi nag fitam bi xalaat ni moom daa am rab mooy tax buy tëddee loolu fit bi doon xalaat day mel ni loolu lay gis ci gént waaye yaram bi ni muy tàngee loolu moom du ci rab fekk ji beneen tawat bu nekk ci biir yaramam la. Suñ ko waxee nag du ko ci sensé moom dara man de moom de fu ma dem nee na ma dangaa am rab dangaa am lii ma ne ko waa ndax fi nga dem fépp fañ nan la su nee ma déedéet ma ne ko nañ dem ak yow ci faj ni ñu xool ba xam rab la wala déet bu doxee doon day gis ni effectivement feebar ba dañ na day daal di xam ni moom comprendre ni amul woon rab waaye dafa feebaroon alhamdulilah bëri na ñun ciy jooyte daal si ramadan. waaw jërëjëf sëñ Xaadim macha allah leeral nga bu baax a baax question boobu mu nekk question bu nga xamante ni mbokk yëpp moom lañ doon déglu pour xam yan jàngoro ngay faral di ëpp looy faj macha allah kon ginnaaw ba ñu xamee yan jàngoro ngay ëpp looy faj léegi naka nga koy fajee est-ce que da ngay faje wàllu ren wala da ngay faje wàllu xaatim wala da ngay faje wàllu gàncax yi nga xam moom la ñu xam en tout cas naka nga koy fajee lan moo ëpp si say intervention ci wàllu fajin loolu moo nekk suñu benn question bu ci topp. loolu ñun bu ñuy faj moom garab la ñuy faj garab la ñuy jël maanaam garab la ñuy xool garab gii jàpp nañ ni war naa mën a faj feebar sàngam ñu jël garab gi topp ko di ci gëstu ba jàpp ci garab gi jël ko def ci isin li ñuy wax isin clinique maanaam testé ko ci ay doomu aadama benn man mën naa koo testé ci sama bopp xool garab gi xool effet yi ci nekk ak li ciy gaañe ak li ci gaañewul ba comprendre garab gi ma jël garab boobu di ci fekk donte garab la boo xamee ni da ngay dem gëstu ji ko ñu wax la garab gi lii lay faj waaye pour nga mën koo jëfandikoo faaw nga def ci ay isin rawatina yow ci sa wàllu bopp yow nga jëfandikoo garab boobu xool ba xam garab gi yow nan lay def ci yow parce que bala nga ciy lor kenn daa war a fekk yow garab gi doon lu wóor ñun ci garab la ñuy faje waaye pas ay xaatim nit nag dina ñëw ni ma sama bopp day metti ma jàng alxuraan wal ko ci ndox jox ko mu naan waaw waaye ay mbind ak ay xaatim ak rëdd ak yooyu moom nekkul boolewul ko ci suñu faj garab daal lañ xam. jërëjëf sëñ Xaadim même wàllu xulba aussi dañ ciy faral di yëngatu lu bare bare boole kook ay mélange ak yu demee noonu mën nga cee dikkal tuuti. waaw xam nga xulba sax dañ ciy faj góor gu néew kàttan xulba ci boppam ñun dañ ciy faj góor gu néew kàttan am na benn imam Dakar la dëkk xam naa mën naa am mu dajeeg vidéo bi te mu xoolee sama jëmm dina ko xam vidéo dañ ciy daw di ci tudd turu jàmbur waaye moom li may wax moom bëgg a déggee dina ko xam damaa nekk Colobane mu dëkk côté Centenaire mu wax ma mu ñëw ci man ni ma man kat damaa am seet bu xam ne gone la te xam ne ni man jëm naa ma waa góor gi ba ko jëlee yow xam naa ne jëm moom mu ne ma waaye nag du ma la ko nëbb sama doom nga nag waaye du ma la ko nëbb damaa amee li ñuy wax faiblesse maanaam daal gëm naa ne tey su ma jonjoog xale bi boo yéexul dara sa waaye dina am gàcce ma ne ko papa mu ne ma ne ko papa moom du am gàcce mukk papa ca kaw ca kanam moonte de faj bi ma ko faj moo gën a yomb ci moom ndekete moyen yi mu doon fajoo ndax moom nee na ci wàllu faj lool rek moom ñàkk na ci 200,000 francs joxe na ko faj ko man dama ni ko demal fee nga jëndi xulba pour ma wan ko faj mi ma koy faj ni mu efficacité demal nga jënd xulba mu jënd xulba ma ne ko demal nga jënd lenn man ko demal nga jënd si solo mu ñëw ma defaral ko ay composement defaral ko pare jox ko ni ko boo demee jëfandikoo ko nii ak nii bi mu demee defee ko noonu nee na mu jonjoog xale bi waaye xale bi moom dafa yëg nii ci jonjoog moom gone gu ndaw la du mag moo jonjoog moom dafa yëg ni gone gu ndaw boo xamee ni moom ñooy aase moo jonjoog gone ko waaye bi mu xëyee suba alhamdulilah
ko papa mu ne ma alhamdulilah tey kay ku ma jiite sa julli dina nangu waaw tey moom ku ma jiite sa julli dina nangu. kon nga xam ni loolu te loolu ci xulba ak ay kii yu ma ci kii ak na ma ko composé nag loolu moo indi résultat bi nga xam parce que garab léeg-léeg di nga xam garab gii lii lay fay waaye léeg-léeg yow ci composement bi ngay raté wala boog nga xam ni lii lay fay ñii lañ koy composé waaye naka mode d'emploi bi moom moo lay xaw a kii waaye daal xulba dañ ciy yëngatu dinañ ci faj ay jàngoro yu bëree bëri waaye bokk na ci daal moom bi ci gën a taxaw mooy dañ ciy faj góor gu tële. ok jërëjëf sëñ Xaadim macha allah ginnaaw leeral yooyu nag moom wax dëgg yàlla chaque ay bés rek incha allah dina indi benn feebar wax li koy faj wax naka lañ koy fajee macha allah kon sëñ Xaadim lan ngay tëjee. waaw damay bàyyi loo xel mbokk yi rek nii wér-gu-yaram nit mu ngi def ba wér moo gën a nekk ak jaamu yàlla ci lépp lu muy def ci àddina parce que sa yaram dafa bëri yu mu laaj yoo xam ne ni boo ko joxut loolu yaram bi day commencé di faible mi mel ni machine buy daw dafay laaj oto day laaj nga koy dugal gaaraas ak yu mel noonu kon oto nit da ngay defaraat sa yaram foo toll di wiidewaat sa bopp di yeesalaat sa bopp ngir sa yaram di gën di sawar di gën di wér kon daal li ma leen di tàggu mooy maa ngi leen di dénk ngeen sàmmonte seen wér gi yaram fu ngeen mën di nekk su ngeen ñuy gis nag ci internet bi am yéene ñëpp wér la rek bari na ñu ñuy faj nañ leen ba ñu wér pertuñu ci ñun dara am na ñoo xam mosuñu leen a gis ci sàkku mbokk yi ñoom ci la ñuy wax rek ni la man de tey image laa bëgg léegi nag am ñu ne la man audio laa bëgg ñi bëgg audio dañuy defar audio yónnee leen ko ñu daal di monter dugal ci seen ñi bëgg vidéo tamit dañuy jël vidéo bi jox leen ko ñu dugal ci seen kon daal bëgg nañu ñëpp wér waaye nag waxuñu na nit ki ñëw seet si ñu waaw koo xam ne am gis nga sa bopp ci mbir mi soo ñëwee ñu jëflanteeg yow li nga xam ne noonu la ñu war a jëflanteeg yow jàpp na ni yàlla dina la defal tawfiq incha allah wa ma tawfiq illa billah salaamaaleykum